أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن استرشد برشدهم إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah dañuy dellu si waat ci sunu daaray maam tey ñu nekk ci xasida suñu maam Sayid Cheikh Ahmed Tijani bi akrim bi Ahmada nga xam ne mi ngi ko def ci wàllu gàmmu ñu ngi taxawoon ci wax nag ni yiw li mu wax ni yiw yi daal mi ngi ci teg di tagg yonent bi ci jukkoom di ko tagg ci bind bi ko yàlla binde mu ne nag boo ko defee mën ngaa am yiw ci way yu neex yi mën ngaa am yiw ci xam-xam yiñ lay jox mën ngaa am yiw ci teral yi ñu lay teral mën ngaa am yiw ci xaqaiq yu mag yi nga xam ni bu ñuy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko màggal mën ngaa am yiw sax ci bi gën a jege te mooy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy dëgg nangoo koo topp mu ne nag kon balaa ñuy egg foofu sa xaaral man ma gàmmu yàlla na yàlla julli ci yonent bi ci mulkam ak malakuutam balaa alaaxira di ñëw mu dencal ñu ko fa mu ne parce que jullit yi mérité nañ loolu muy seen pay parce que yàlla wax ni ñoom ñoo am yonent bi gën am jàngalekat bi gën kon ñoo war a nekk xeet wi gën mu ne hada huwa alquranu yantiqu billadi yuyi bi nuuri hudaahu kulla mujalladi hada mu ne jullit yi lii seen pay la mu ne parce que am nañ yonent bi gën am jàngalekat bu gën beneen a ngi nii am nañ téere bu gën te mooy hada lii huwa alquran mooy alquran a ngi nii yantiqu di wax billadi ci wax ji nga xam ni yuyi dana lottal bi nuuri hudaahu ci leeru njubam gi kulla mujalladi bépp téere lépp lu ñu bind encyclopédie yépp alquran aaya bu gën a tuuti ci alquran da leen di wat mu ne nag ku am yonent bi gën am téere bi gën nag mu ne kon yaa war a doon xeet bi gën hazi saxaifuhu alayhim unzilat min rabbihim tasri bi ruuxi taabudi hazi lii saxaifuhu mooy téere alquran yi mooy kayiti alquran yi alayhim ci ñoom jullit yi unzilat lañu ko wàccee min rabbihim mu jógee ci seen borom tasri kayit yooyu ak aaya yooyu di rañaane bi ruuxi taabudi ànd ak ruuxu jaamu yàlla mu ne téere alxuraan yaa ngi nii jullit yi di ko jàng yàlla wàccee ko ci ñoom maanaam yàlla jox ko yonent bi jox ko jullit yi mu ne te alxuraan boobu bu ñu koy jàng dafa am ruuxu jaamu yàlla gu ci nekk boo koy jàng yàlla di la fay ngay jëfe li nga jàng yàlla di la fay hadi masalihum wa kullu masalihin fi ddiini wa dunya bi shirati muhtadi hadi lii masalihum mooy seeni njariñ wa kullu masalihin njariñ yépp yi jullit am fi diini ci àdduna ci diine wa dunya ak njariñ yi ñu am ci àdduna bi shirati muhtadi mi ngi ci yoonu aji gindiko sharia bi ku ci tënk mu di la gàgganti intérêt àdduna ak intérêt àllaaxira di nga ko fekk ci sharia bi donc ku am yonent bi gën alquran bi gën téere bi gën mu ne say intérêt àdduna ak àllaaxira yëpp yàlla dëxëñ ko ci waaye nag bu fekkee ni tënku nga ci bu fekkee ni muhtadi nga fa ruuxu wal xuluqul mutahharu baadaha wal maddatu sufla allati lam tabudi mu ne fa ruuxu nag ruuxa ngi ni wal xuluqul mutahharu baadaha jukko ju rafet topp ci ruux wal maddatu sufla ak matière mi nga xam ni moom moo gën a suufe ñaar ñooñu allati bi nga xam ni lam tubadi kenn du ko soril nag matière kenn du ko desal ginnaaw waaye tamit kenn du ko jiital ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ruux yi jiitu jukko ju sell topp ci matière nag soog ciy topp fa huna xadaaratuhu alayhim nudimat wa huna siyaasatuhu ala almutaqayidi fa huna fii daal nudimat la ñu organiser la ñu nosee xadaaratuhu civilisation xayuk
jullit xayug islaam alayhim ci ñoom waaw ci yooyu lañu tënk civilisation bu lislaam wa huna fii la nekk siyaasatu politique bu lislaam alal mutaqayyidi ku ci tënku mu ne lii civilisation la waaye pour ku ci tënku lii tamit politique la mais ku ci tënku politique la boo xam ni muy doxee mooy yonent bi gën moo fi nekk téere bi gën war a di former njaboot bi gën bu fekkee ne njaboot boobu tënku na ci formation boo xam ne nag ruux mooy jiitu jukko ju rafet topp ci màdda ñetteel leen di leen déglu ñoom ñaar ñooñu mu ne loolu mooy civilisation bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi loolu mooy politique bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi pour doxal ci diine doxal ci àdduna intérêt yi jullit njariñu diine njariñu jullit ci àdduna normal njariñu jullit ci àllaaxira yi tamit normal donc loolu mooy civilisation yonent bi loolu mooy politique bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ci noonu lañ koy jaaree mën nañ taxaw foofu ba beneen yoon di jéggalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi